أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk yi ñoo ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di delloo njukkal Cheikhul Khadim di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ boroom dolli ko ak yàgg ak wér ba yéene yim am ci liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom waaye noonu lañ koy ñaanale Serigne Bassirou mi nga xam ne moo fi toog jotaayu Serigne Saliou noo ngi ñaan sama borom mu bàyyi ko fi lu yàgg lool te ànd ak wér waaye noo ngi ñaanal Serigne Saliou suñ borom di dolli ay ngërëmam ak i xéewalam noo ngi sant yàlla bu baax ci teewaat ci bërëb bii waaye di ñaanal borom bërëb bii nga xam ne mooy Serigne Mourtala moom Serigne Saliou moom it suñ borom defal ko aw fan wu gudd ak wér mbokk yi xam ngeen ne saa bu ñu tollee ci waxtu wi ngir di dundal guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallama seen commission bi nga xam ne moo sàlloo wàllu culture daana baaxoo di leen indil ay thème yoo xam ne ay waxtaan lay doon ngir ñu ci dollente day mel ne ku amul seetlu gis nga ne at yi yëpp ñu ngi koy def ren jii culture indi laaj leen beneen thème ngir bëgg ñu soññeente ci lu gàtt rek ci niñ ko yéenee woon façon ci yéenee ànd ak Serigne Ahmadou Cissé ak Serigne Cheikh Darou Fall waaye sunu borom dogal si Cheikh Darou daa xaw a am ngànt ba yàlla dogalut mu ñëw kon loolu moo waral ñu fas ci yéenee ànd ak Serigne Ahmadou Cissé thème boobu ci niñ leen ko yëgale woon day mel ne yëgaloon nañ leen ne li ñu fas yéene waxtaane mooy jikko nag mooy li nga xam ne yàlla moom la ñu royloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne dundal guddi juddoom moo waral ñu dajaloo fii tey kon li waral ñu dajaloo fii tey yàlla kim nu royloo muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama lim nu royloo mooy jikkoom kon ci ndoxteel danañ waxtaane lan mooy jikko waaye lan mooy jikko ju rafet ci yan anam lañ koy sàkkoo waaye koo xam ne say jikko daa am loo xam ne manees na ko cee xebet ci yan anam ngay jaar ba ak rafet am ci incha allah ci lu tënku ñu fas ci yéene ànd ak Serigne Ahmadou Cissé xam naa dañ koy jox mu nuyoo rek bu nuyoo day yóbbaale question bi daan ñuy dikkal ci buñ ko doon laaj Serigne Ahmadou boo ñu doon leeral lan mooy jikko ci doomu aadama ginnaaw nuyoo bi lan nga ñu ci mën a indil bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علينا الإسلام وشرف صدورنا بالإيمان والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sosee ñaan gi ñuy waaj a ñaan te mooy waj'al kalaami rashidan wa mursidan
wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu tedd, nuyu bu sell, te mooy assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jiital ci nuyu beeg siyaar bi xalifa général kullu murid sëriñ Muntaxa Bachir, di ñaan borom bi subhanahu wa taala guddal fanam yokk ak wéram balim naa la liggéeyal sëriñ Tuubaa yëpp suñu borom jàppandal ko mu ànd ko ak mbooleem taalibe yëpp. ci noonu ñuy sosaat ak ñaan gu yees tàq ci suñu jëwrin ju mag ja a sayxuna a cheikh Saalih mi nga xam ne moo ñu daan tàggat ci guddi yi ginnaaw waajuram, yàlla dogal mu jóge fi ci ginnaaw. ñu ñaan yàlla yeesal yërmaande ci moom, waaye di ñaan yàlla mboolem liggéeyim liggéey ci lislaam yëpp suñu boroom fay ko fayu bu kawe njortu ci barke alquran. ci noonu it ñuy ñaanal sëriñ Bas mi nga xam ne moom la fi yàlla teg mu nekk ki nga xam ne moo jiite toolu baayam bi, di ñaan yàlla guddal fanam yokk ak wéram balim naa la liggéeyal sëriñ Saalihu yëpp suñu boroom jàppandal ko ci barke alquran. mbokk yi ñuy nuyu mbooleem fédération bi yëpp ci jëwrin suñu baay Samba Jaw ak mbooleem ñi mu àndal liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu tedd, nuyu bu sell, waaye it di nuyu bu tedd it sëriñ Saliou mi nga xam ne moom leen séqal jataay bi ak sëriñ Xaas mi nga xam ne moo koy jël. ñu ngi koy nuyu baax di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. sëriñ Saliou di la ndokkeel bu baax a baax ci thème bi nga xam ne moom nga jël tey, muy thème boo xam ne dafa méngoog bis bi, te mooy waxtaane jikko. mu nekk loo xam ne lu am solo la. kon fi ñu njëkkee rek dañuy njëkkalanteeg waxtu wi, mooy laaj bi nga njëkk a laaj mooy lan mooy jikko. jikko ñu bari dañuy jàpp ne maanaam jumtukaay la boo xam ne day nekk ci nit. déedéet, du nekk alaat boo xam ne day nekk ci doomu aadama, waaye li muy doon rek mooy day nekk sifa, melo lay doon woo xam ne day nekk ci doomu aadama wi. melo woowu nag day feeñ ci ay waxam, day feeñ ci ay jëfam, day feeñ ci lépp loo xam ne def na ko rek jikko ja da cay feeñ, muy jikko ju rafet. melo woowu noonu day feeñ ci jëf yi muy def jëf, moo xam jëflanteeg bi muy jëflanteeg nit ñi, wala sax jëflante sax xataa ba muy jëflanteeg boroomam, jikko ju rafet da cay feeñ. jikko ju rafet mooy tax tey jii nit ñi wóolu la, am gi nga ko am mooy tax nit ñi wóolu la, jox la cër lool. ndax koo xam ne am nga ko rek da ngay boole mboole melo yu tedd yi yëpp da nga koy boole. te incha allah du ñàkk na danañ ci ñëw par benn ci wane ne kii amee na jikko ju rafet. mooy li nga xam ne moom la ñu yàlla royloo woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye it suñu borom bi subhanahu wa taala bi mu yónnee yonent bi da ko wax ne innama bu'istu li utammima makarim al axlaq. moom yonent bi moo wax ne suñu borom bi subhanahu wa taala moo ma yónni ngir ma ñëw mottali jikko yi. nga xam ne nit ki balaa ñu koy mën a jëfandikoo dëgg ci wàll bu mën di doon, fokk daa amee jikko ju rafet. te loolu mooy melo wi nga xam ne mooy nekk ci moom, buy jëf ñu gis ko, buy wax ñu gis ko, lu muy def rek jikkoom ju rafet day feeñ ca defin woowu noonu. waaye it bu nekkee ba tey al axlaaqul masmuuma, loolu it ba tey bu ko yoree, yàlla nañ ci yàlla musal, loolu it day feeñ ci ay jëfam yu muy def. kon daal jikko ci gàttal aw melo lay doon woo xam ne day nekk ci biir doomu aadama. melo woowu nag day feeñ ci jëfam, di feeñ ci ay waxam, di feeñ ci lépp loo xam ne dana ko def. kon ci gàttal rek jikko sifatun fil insaan. rafet ga mooy tax mu mën a jëflante ak nit ñi ci jëflante bu rafet ci mbooleem xeet yoo xam ne séq na ko ak ñoom. leeral nga it mooy tax mu mën a nekk ak nit ñi, waaye wala yaasu billah safaan ba it mooy tax ñu mën a xeeb nit ci melokaan woo xam ne amee na ko, muy melokaan woo xam ne kenn gërëmu ko. kon loolu mooy jikko. Sëñ Ahmadu, ndax jikko daa am jumtukaay yoo xam ne moom lañ koy sàkkoo? buñ ko bëggoon a xam, yan jumtukaay mooy jumtukaay yi nga xam ne ci la nit ki mën a jaar ngir mi li ñuy tuddee aw melokaan ci moom, wala muy jikko ju rafet
mu jaar ci jumtukaay yooyu ba am ko ndax mën nga ñëw dikkal ci jumtukaay yooyu. macha allah jërëjëf sëriñ Saliou ci laaj bu am solo boobu nga xam ne moom nga laaj muy nax jikko am na ay jumtukaay yuñ koy sàkkoo naam am na ay jumtukaay yoo xam ne ngir nit ki am ko fokk mu am jumtukaay yooyu. jumtukaay bu ci njëkk mooy alxaqlu salim mooy am xel mu sell moo xam ne moo lay seggal mbooleem lu ñëw nga mën a ràññele ba ndax lii lu rafet la lu jikko ju rafet nangu la wala ndax lii lu jikko ju ñaaw nangu la ba tey. loolu ba ca jiitu melaw yi ca jiitu mooy muraaxabatu nafsi mooy nga muraaxabanteeg sa bakkan mooy nga fuglu sa bakkan fuglu ko ci lépp lu mën di doon booy te loolu ma ngay tàmbalee ci xalaat mooy ngay xalaat ya ngay xalaat nga fexe ba mu nekk xalaat yu rafet ndax xalaat yu rafet yooyu mooy tax booy jëfin woo war mën a rafet. naka noonu it boo demee bay jëf it nga bàyyi xel bu baax a baax la ngay jëf kon bi ci njëkk mooy jumtukaay mooy am xel xaqlun salim. ñaareel mooy nga fugloonteeg sa jëmmu nga fugloonteeg moom ci lépp looy def ba ci xattaa sax booy xalaat na nga fuglu xalaat ya ngay xalaat ndax xalaati lan la ndax xalaat mooy léegi mooy yóbbe nit mu def lu mu wërta def wala xalaat mooy yóbbe nit ba tey léegi mu def lu mu war a def ñaar yëpp dana ko xalaat dina ko def waaye da ngay fexe ba booy xalaat wu rafet woo xam ne dana la jural nga jëf ju rafet ba ca topp ci ñetteel mooy as-sabr muñ tamit jumtukaay la ci nit ki li muy wutee jikko ju rafet te muñ mooy lenn nit tooñ na la moo xam tooñaanga gu mën di doon tooñaanga googu mën na laa indil meraanga goo xam ne boo amul dabtu nafsi mooy téye sa bakkan rek tooñ googu mu la tooñ man ngaa dem ba fayun wu ëppal te borom bi dañoo jàngaloon ne wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli ma bañ laa yóbbe loo xam ne ak rëccu da cay fekk te it boo demee bay fayu nga bañ a fayoo li naan alxasabiya mooy fayun woo xam ne dafa ëpp loolu ba tey bokk na ci li yóbbee nit ki jikko joo xam ne jikko ju ñaaw lay doon kon jumtukaay boobu mooy mu téye ak muñ mu am ak muñ gu rafet waaye it saa yu mer dikkee mu mën a téye boppam comme ni ko yonent bi jàngale woon ni mu ne jàmbaarkat di ki nga xam ne mooy nekk ci xare yi rek di daaneel nit ñi déedéet jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne bu meree rek daal di téye boppam kooku mooy jàmbaar bokk na ci jumtukaay yi ba tey as-suhbatu saalih mooy nga am àndandoo boo xam ne àndandoo bu baax lay doon ndax dañuy wax ne nit kat wan ma sa àndandoo ma wan la sa jikko ndax àndandoo bu baax boo ko tànnee dana tax nga juddee ca moom ay jikko yu rafet yoo xam ne di nga ko amee jëlee ko ca moom benn àndandoo boobu nekk sëriñ bi nga xam ne moo lay yar wala sa waajur wi nga xam ne moo lay yar wala kum ci man di doon ci koo xam ne dalay ñoddi jëmale ci yoon wu baax naka noonu bokk na ci jumtukaay yi ba tey mooy lu baax loolu ngay jéem a def ngir am jikko yu rafet nga fexe ba mu nekk lu sax loo xam ne day am continuité nga xam ne moo xam nga wutal ko ay waxtu aw xaat yoo xam ne saa yu jotee nga def ko ba def googu nga koy def dana dem ba saxal ci yow jikko yu rafet yoo xam ne da nga dem ba bokk ci tànnee fi incha allah. Sëñ Ahmadou day mel ne leeral nga ñu day mel ne li nga xam ne mooy jumtukaay yi nga xam ne mënees na cee jaar ngir am jikko ju rafet commencé ki ci nit ki sellal am xelam ndax xel moomu mooy tax commencé ci di xalaat lu rafet nag lépp day dugg ci biir mooy di nga xalaat fi ngay dem ndax bërëb bu yàlla gërëm la waaye di nga xalaat li ngay wax ndax wax juñ war a wax la waaye it di nga xalaat ci mbooleem xeet yoo xam ne da nga ko jëflante ak nit ci àdduna bi rek da nga ci dugal xalaat yoo xam ne da nga xam ba xam xalaat yooyu su génnee danañ xam ne xalaat yi kat ci borom melowukaan wu rafet la génne wala ci koo xam ne jikkoom rafetul noonu mu amee nag xalaat yu rafet noonu la amee li ñuy tuddee al axlaaqul mazmumatu mooy jikko yoo xam ne kenn gërëmu ko te it ku xool ci jamono dañ ko gis boo ñu doon dikkal ci jikko yooyu ñu gërëmul lenn ci yoom ak ku ko doon xeex ci jëmmam ginnaaw jumtukaay yi nga xam ne ci la ñuy jaar ngir am jikko ju rafet waaye yan jumtukaay lañ war a jaar ngir bu dee jikko juñ gërëmul daa nekk ci yow nga jaar ci jumtukaay yooyu ba xeex ko ba mu jóge ci yow ndax man nga ñu cee indil ab takk Sëñ Ahmadu.
macha allah jërëjëf sëriñ Saalihu ci laaj bu am solo boobu. ginnaaw bi nit ki xamee naka la ñuy wutee jikko ju rafet léegi nag mu ñëw nag fas yéenee xàmmee lan mooy jikko yu ñaaw mu moytandiku ko. jikko yu ñaaw fi ñu njëkkee rek mooy li naan alkazib muy fen koo xam ne saa yoo waxee rek daal di fen loolu benn la ci kii wane ne kii jikkoom dafa ñaaw. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ayatul munafiq thalatha ida xadasa kadib wa ida waada axlaf wa ida tumina xaan mu ne mandarga yi wane ne nit ki ak naafiq la ñett la. bi ci njëkk mooy ida xadasa kadib mooy saa yu waxtaanee rek waxtaan wa neex mu jugal fa aw fen loolu benn la ci mandarga yi wane ne kii am naafiq la. waaye ñaareel mooy wa ida waada axlaf saa yu joxanteeg nit randiwu mu wuute randiw boobu kon ñaar yooyu yëpp ci jikko yi ñaaw la bokku. ñetteel bi mooy wa ida tumina xaana saa yoo ko wóoloo ba dénk ko dara mu wor la benn mu sànk ko wala mu lekk ko wala mu def ko sàkkal ko pexe. mu ne ñett yooyu képp ku ko amee rek yow na la leer ne am naafeq nga te ñett yooyu noonu dafa bokk ci jikko yi nga xam ne jikko yu ñaaw la. beneen bi ci des mooy alxiyaanatu wor. xiyaana buñ ko waxee mooy wa adamul wafaa'i bil huhuud mooy ñàkk a matal kóllëre nit am ci yow kóllëre googu noonu benn nga war ko mooy joxoon la am ci yow kóllëre ba dénkoon la dara wala boog mu kóllërenteeg yow dara nga war kóllëre googu noonu loolu ba tey bokk na ci jikko yi nga xam ne jikko yu ñaaw la. ba tey bokk na ci jikko yu ñaaw yi mooy li naan alxiibatu jéew mooy saa yoo tooganteeg nit nga tudd fa koo xam ne yoonam nekku fa benn nga tuddal ko loo xam ne bu ko déggoon du ko neex. loolu ba tey képp ku ko amee xamal ne am nga jikko ju ñaaw. beneen bi ci des tamit mooy az-zulmu tooñ nag ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon dafa am ñett yu ñu tuddee tooñ boo xam ne day dox sa digganteeg sa boroom ak tooñ boo xam ne day dox sa digganteeg sa moroom. léegi ñaari tooñaange yooyu bu dee ci wàllu nit ki day séddale ko ñaar li naan amwaalan wa araad. bu dee sa digganteeg sa boroom mën nga koo tuub yàlla jéggal ko yàlla jéggal la ko waaye bu dee sa digganteeg sa moroom nag moom ci moom rek nga ko mën a jaaree tuub ko. kon tooñaanga googu it képp ku nekk ci yow na leer ne am nga jikko ju ñaaw goo xam ne war ngaa fexe ba xeexanteeg moom. bokk na ci jikko yu ñaaw yi ba tey li naan an namimatu rambaaj mooy koo xam ne day ñëw ci kii wax ko dara ne ko diwkat waxal na la nangam dem ca diw moomu noonu ne ko diwkat waxal na la nangam jaxasa leen ba nga xam ne buñ tasee woon sax mën nañoo xeex. loolu it bépp nit koo xam ne yaa ngi koy def na la leer ne am nga li ñuy wax jikko ju ñaaw. bokk na ci ba tey jikko yu ñaaw li naan alkibriya muy rëy di ngand lu ci kanamu nit ñi wala ci kanamu ku mën di doon di xeeb nit ñi koo gis xeeb ko yaakaar ne yow yaa ko gën a màgg. loolu bokk na ci ba tey li naan jikko ju ñaaw. bokk na ci jikko yu ñaaw ba tey li naan al asadu muy kiñaan koo xam ne saa yu gisee nit rek benn mu iñaane ko loola ba bu ko yéene woon bu doon alal la mu yéene ko alal ja tàkk wala xayaasu billah wala ata bu mu yor mu yéene ko ci mu accident wala xayaasu billah ak lu mu ci mën di doon rek. bu dee beneen bi nag mu fekkee da ngaa yéene alal ji mu denc ci moom ñëw ci moom loolu la ñuy tuddee ñeetaange. loolu ba tey dafa bokk ci jikko yu ñaaw yi. bokk na ci jikko yu ñaaw yi ba tey li ñuy tuddee alfaxsu fil kalaam mooy wax ju ñaaw benn saa yu dara rëccee rek mu daal di saaga wala mu wax joo xam ne wax ju ñaaw la joo xam ne ku ko dégg dara ak gémmiñam loolu it képp koo xam ne nekk na ci yow na la leer na am nga jikko ju ñaaw. léegi beneen laaj bi ci topp mooy jikko yu ñaaw yi képp ku ko am naka ngay xeexanteeg moom ba jikko yi denc ci yow. jikko yooyu noonu saa yoo xamee ne yow seetlu nga ne am nga ko la war a njëkk a yitteel mooy jéem a xeexanteeg moom. bu dee koo xam ne dafa rëy nga fexe ba wàccee sa bopp fexe ba saa yoo gisee sa bopp ne yaa ngi rëylu rek nga fexe ba wàccee sa bopp ba suufee te nga xam ne aji rëy ji kat du dugg aljanna. ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqaalu sarratin min kibrin du dugg aljanna mukk koo xam ne benn lu tol ne sarra lu tol ne fepp suuf dafa nekk ci xolam ci ak rëy. kon rëy googu saa yoo seetloo na nekk na ci yow rek war ngaa defi pexe ba xeexanteeg moom te xeex ga mooy nga jéem a wàccee sa bopp. saa yoo gisee ne nit ki kat yaa ngi jàpp ne yaa ko féete kaw nga jàpp ne yow yaa ko gën a suufee
moom moo la gën a màgg lool. bokk na ca ba tey mooy loolu ñuy tuddee fen nga fexe ba bàyyi fen te fenkat boo ko bàyyee di wax dëgg googu ngay wax mooy tax suñu boroom dem ba boole la ci dëggalaa kon yi. waaye nag boo ko bàyyiwut mooy tax fen woowu ngay fen ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon ci hadis ba kii fen di fen saa yu ne muy fen rek day mujj ba suñu boroom bind fa moom kii ne ab fenaa kon la. waaye itam ki nga xam ne day dëggal saa yu dëggalee rek suñu boroom day dem ba mujj bindal na kii ne ab dëggaa kon la. kon bokk na ci yin koy xeexee mooy nga fexe ba bàyyi fen bàyyi jéew bàyyi rambaaj bàyyi lépp loo xam ne rek lu ñaaw la loo xam ne seetlu nga ko ci sa jëmm te la nga koy bàyyee mooy xeexanteeg sa bakkan ndax lu métti lay doon bu dee loo xam ne tàmm nga ko dana métti ngir nga xeexanteeg moom ba mu deñ waaye saa yoo ci góorgóorloo te jiital ci tuub gaa ca njëkk mooy tuubal sa borom fas yéene yii nga daan def ci ay ñaawteef fas yéene naan dootuma ci dellu ba ilaa yawmi diin bu ko defee saa yoo xalaatee na yaa ngi koy nar a def rek nga mottalee ko lu baax saa yoo dee di def noonu rek bu yàggee suñu borom dana la muccal ci jikko yu ñaaw yooyu. waaw kay jërëjëf sëñ Ahmadou day mel ne wax nga ñu li nga xam ne mooy li ñuy xeexee jikko yu rafetul yi nga xam ne day mel ne lim nga ko wax nga ñu it jikko yi nga xam ne suñ borom gërëmu ko ginnaaw bi nga jiitalee li nga xam ne mooy jikko yu rafet waaye lépp nga tënk ko ci alxuraan waaye tënk ko ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ne xam naa waxtaan wi lu tënku lay doon ndax waxtu wi dafa xaw a xat lool te day mel ne mi ngi sori day mel ne ki fi yàlla yónni woon muy sallallahu alayhi wa sallama moom la ñu royloo ci jikko Sëñ Ahmadu bu ñu doon jegeel jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yi nga xam ne fii jamono toll warees na ko cee roy doonte ku ne benn ngay roy ci moom mbaa ñaar jikko yooyu lan ngañ ci mën a andil ngir ku ne xam na ne jamono lii tax nit soppi jikkoom gën na koo jege lan nga ñu mën a andil ci loolu ngir ñu waaj ngir mën a yëkkati jotaay bi Sëñ Ahmadu bismillah. masha Allah sëriñ Saalix ci laaj bu am solo boobu nga xam ne kooku noonu mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di borom guddi gi moom lañu suñu borom bi subhanahu wa taala royloo woon képp koo xam ne it jaar nga ci yoonam di ko roy na la leer na da nga mujj dem ba bokk ci tànneef yi muy awliyaa yi bokk ci gaañu yàlla yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liñ mën a royee ci moom ci jikko lu bare la ñu tàmbalee ko rek ci digal gi nga xam ne moom la ñu alxuraan wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara allaha kathira mu ne suñu borom subhanahu wa taala defal nañu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy royteefu rafet iswatun xasana ñeel kan ki nga xam ne moo yaakaar borom bi subhanahu wa taala waaye it gëm bi si penc tey tudd yàlla lu bari mu ne yonent bi doy nañu sëkk ñun ci ab royteef ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa yoroon ci ay jikko yu rafet yoo xam ne moo taxoon ba suñu borom dem ba wax ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de yow jikko yu mag nga yore nga xam ne yàlla daa dem ba taggal ko boppam ci ay jikko yu rafet yonent boobu buñ waxoon jikkoom ci gàttal nga xam ne képp kuy roy rek mën ngaa tënku ca loolu di ko jéem a yar sa bopp mooy jikko yonent bi ci gàttal dan naan mooy alquranul karim lépp loo xam ne dem nga ci alquran fekk ko ci mu ay sifa yu rafet xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloona jikko yu rafeta noonu waaye lépp loo ca fekk ci ay jikko yu ñaaw xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soree na ko moo tax sunu yaa Aïsa bi ñu ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kaana xuluquhu alquran moom de jikkoom moo nekkoon alquranul karim moom yonente boobu sahaaba yi daanan ko roy ci jikko yi yëpp ci jikko mboolem jikko yi rafet daanan ko roy ci moom waaye it daan topp alquranul karim daan topp jikko yëpp yoo xam ne alquran mi ngi koy wax moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ba mu koy tagg dafa wax ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mithlu xattu lam yura walam yura fi siyami moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a mat ci mbindeef yëpp akmalul wara moo leen gën a mat ci xalxan wa xuluxan da leen gën a mat ci bind ak jikko
waaye mooy ki nga xam ne wal mislu xattu lam yura walam yura fi siyami mooy ki nga xam ne duñ gisati mukk ku mel ne moom ci ay jikko yu rafet moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daan wax ne qad kaana saa tawassuti fi l xatti jaali sututi walam yakun bil mufrati walam yakun bi aadabi moo suñ musaaka yi tënk ko ci gàttal mu ne gàttul guddul xeesul lool ñoolul yaram wa rataxul cëram ya mat sëkk muy dox sunna yàllaahu nga xam ne li sëriñ bi wax noonu ci bayit bi rek booy xool moom la suñ musaaka way nii ci aw firin kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku teddoon la waaye nekkoon koo xam ne it ku amoon toroxlu la nekkoon koo xam ne dafa yaataloon ñëpp ci boppam nit bu toogee ak moom bu ñëwee di ko wax soxlaam benn mu fa fajal ko soxlaam wala mu wax ko wax ju neex waaye it képp kum toogalanteel du yokkat mukk ca jataay bi nga xam ne moom la toogalanteeg yow waaye nekkoon ku fegu koo xam ne da daan moytandikuloo nit ñi jéew mësta laale mukk lu mel ne moom waaye nekkoon ku am yërmaane ci mbindeef yi yëpp moo tax suñu borom tagg ko ba tey nag fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galiza alqalbi lan faddu min hawlik sa yërmaane ju bari ji de moo tax ñoom ñëpp di la topp waaye bu fekkoon da ngaa nekk koo xam ne da ngay mer wala ngay def leneen nit ñëpp danañ jóge ci sa wet kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikkoom yu rafet maanaam bu ñu doon ko lim kenn mënu koo takk ñu daanalee ko rek ci suñu royteef suñu yaakaar muy Serigne Touba radiyallahu taala anhu Serigne Touba radiyallahu taala anhu ku nekk xam na ne li mission bi mu ñëwoon mooy tajdiidu diin mooy mu jaddi la moom Serigne Touba dafa ñëwoon ngir yeesal diina ji ci gën a xamalaat nit ñi lan mooy jikko ji rafet ci gën leen koo jàngal moo tax yarnu murit yarnu wu foor la lool ci ni mu daan yaree ñu tënk ko rek ci lu gàttal mooy ginnaaw bi mu xuusee lool ci jàngale ñi nga xam ne ñoom la daan toogal di leen bindal ay tomb di leen yee ci seen boroom di leen jàngal ay teggin di leen wax lépp loo xam ne day tax ñu jubóog société bi di leen wax lépp loo xam ne day tax ñu jubóog seen boroom moo taxoon mu bind ginnaaw loolu it yëmul ci musaahada ñooñu rek di jàngalante ak ñoom waaye li mu def mooy bind ab xam-xam wàcc fi ay téere yu bari yoo xam ne day jàngal nit ki ay teggin nga xam ne mën nañ cee jël rek benn misaal ci téere Nahju Xadaa il Haaj muy téere bi nga xam ne képp koo xam ne jàng nga ko te jëfe ko rek yow moom ku ñuy tagg ngay doon ci ay jikko yu rafet Serigne Touba moomu daana jàngal murit bi ne ko saa yoo toogalanteeg mag benn kat ci ñett yii la tënku mooy jikko ju rafet ñett yii rek boo ci tënkee maanaam yow aman leen teg nit ñëpp jikko ju rafet mooy ba ci njëkk mooy benn ñett ñii ngay jàkkaar lool ki ci njëkk mooy ku la mag mu ne ku la mag na nga ko weg ni nga wegee sa waajur mu ne ku la koo xam ne moo la féete ndaw na nga ko yërëm ni nga yërëmee sa doom mu ne ki nga tollool nag na nga ko def nit sa bopp xoolal ñett yii rek nga xam ne loolu rek mboolem société bi yëpp ci ñett yii la tënku benn kenn ku la mag wala koo xam ne yaa ko féete yaa ko féete ak mag muy sa rakk wala ñetteel bi koo xam ne sa morom la mu jàngal la ne la kii la mag kat maanaam na nga ko jox wegeel boo tooganteeg moom na nga ko weg te bul toog ak moom ci kaw lal loolu la njëkk a wax mooy bul toogalanteeg moom ci kaw lal saa yu ngant amee ba nga tooganteeg moom ci kaw lal nag na nga toog dal maanaam bul nekk di baj-baji ca kaw waaye it bul nekk di ko xool bu gudd boo xam ne maanaam xoolu ñàkk teggin la bul toog ci kanamam tàllal say tànk saa yoo xamee ne toog nga ba dem ba bëgg a jóg booy jóg it na nga waxasu ndànk kon ñi nga xamee ne ñu bari noonu la ñuy def buñ toogee ak seen sëriñ wala seen kilifa bu ñuy dox sax bu ñuy jóg sax duñ dox dañuy raam ba génn loolu am solo la ndax boo jekkee-jekk na bërit daal di jóg rek mën naa am nga ëmbaale woon suuf soo xam ne boo jógee rek mu xëpp ko sëriñ bi bu ko defee day nekk yow gàcce gu rëy ci sa kanam bokk na ci wegeel yi ba tey ku la mag it lépp lum sàkku ci yow ci xaajo na nga ko fajal saa yoo xamee ne man nga ko waaye it nga yërëm ndaw ñu lool yërëm leen loo leen manal ci dimbali leen nga def ko ngir jëmmi yàlla daan wax tamit nit ki deel xool xaq yàlla ci moom te bul xool lim lay defal wala lim lay wax wala jëf yim lay defal déedéet xoolal rek sa xaq yàlla sa digganteeg sa moom na ko noonu mu daan wax it ne teggin na nga ko doxaleen sa digganteeg ñëpp waaye bul sàkku kenn di doxaleen sa saw digganteeg teggin ndax saa yooyu séntu nit mu jox la ab cër wala boog nga séntu am nit mu teg la fenn maanaam séntu googu nga koy séntu mën naa dem ba maanaam ba ñàkkal la ay jikko yu rafet kon jikko yu rafet mooy yow fexeel ba amalanteeg nit ñi yëpp jëflanteeg bu rafet te bul séntu mukk ci nit ñi ñuy jëflanteeg yow jëflante bu rafet mu nekk loo xam ne lu jafe la
kon buñ tënkoo rek ci njàngaleem yonent bi ak njàngaleem sëñ bi maanaam mbooleem jikko yi ñuy wax ci ay jikko maanaam danañ ko jikkowoo te saa yuñ ko jikkowoo rek bokk ci tànneef yàlla yi ndax kat suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne ëllëg yowmal xiyaam akbar alal ju bari dafa jëriñ nit mooy fi mu waxee ne yawma laa yanfahu maalu wala banuuna illa man ata allaha bi xalbin salim bis la boo xam ne du fa jëriñ mukk alal ju bari du fa jëriñ mukk doom yu bari waaye lenn rek moo fay jëriñ nit mooy lan xalbun salim mooy xol bu mucc te loolu mooy jikko ju rafet moo tax Sëriñ Tuubaa jàngaloon ñu ba tey ci téeram boobu ñuy wax Munawwiru Sudur wala Mulayyinu Sudur ñaari téere yooyu benn la ci muy wax ne nit doomu aadama dafa am benn cër bu nekk ci moom fi mu waxee ne alxalbu kalmaliki fi l ahdaai mahma yamil tamil bilamtirai xol dafa mel ni que ab buur ci cër yi saa yu jàngee ci yépp dañuy jàng na xol ci la mer di nekk xol ci la lépp loo xam ne lu bon fa lay tàmbalee moom xol boobu noonu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne inna fi l jasadi mudxatun isa saluhat aljasadu kullu wa ida fasadat il jasadu kullu mu ne am na benn dog wu nekk ci biir doomu aadama woo xam ne dog woowu noonu bu defaroo bu amee jikko ju rafet dog woowu noonu jëmm ja yépp day baax waaye saa yoo xamee ne dog woowu yàqu na te mooy xol ba na ko leer ne jëfam yépp day yàqu ngir xol boobu ngoo nga xam ne yor na ko te muy xol bu kiñaan lii nag lañu doon Sëriñ Tuubaa di moytandikuloo ba taxoon mu indi fi njàngale mu mucc ayib indi loon fi njàngale moo xam ne képp ku ko jëfandikoo rek na la leer ne yow moom am nga tawfeexu suñu boroom waaye njàngaleem woowu noonu dem ba raafal nga xam ne yow boo ko jàngee jëfe ko ñépp ngay mën leen jëflanteel moo xam yéefar bi la moo xam jullit bi la moo xam ki nga bokkal tariixa la moo xam ki nga bokkalu tariixa loolu taxoon mu waxoon ne wirdu yépp maanaam ñi ko sos ñépp lenn rek la namm ci wirdu yooyu mooy wirdu yépp dafa jëm ci suñu borom subhanahu wa taala moo xam wirdu bi bàyyi ko ci tijaan bàyyi ko rek wirdu wala tax ñu koy def loo kooku noonu muy askar ya muy def loolu lenn rek la ca kooko jublu te mooy mu dox diggante ma borom ma dem ba àggale ko ci sa borom bi subhanahu wa taala moo tax mu digaloon ñu bañ a noonu kenn koo xam ne day wax laa ilaha illallah moo tax lenn ñi nga xam ne ñenn nag ci ñuy tuddee seen bopp murid ñoo ngi koy def mooy di ŋàññ ci ki nga xam ne bokkulun moom tariqa loolu na ko leer ne lu wuuteeg njàngaleem Serigne Touba radiallahu taala anhu kon ci gàttal rek nañu xam ne Serigne bi benn mission la indi woon muy borom guddi gii nii leeral aw yoonam waaye it leeral ay jikkoom yu rafet ginnaaw bi nga xamee ne ci taggam ko ak ci kañ ko ci la raw mbooleem gaa yu baax ñi ñëpp moom Serigne Touba radiallahu taala anhu nekk koo xam ne kenn la ci addina ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko royee ba man la man ba am lam am lépp jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam moom benn misaal la boo xam ne amul morom te du am morom ba ilaa yawmi diin kon daal ñun képp ku ci bëgg a noppalu rek nañu tënk ci njàngaleem sëriñ bi te njàngaleem ma ba ci ëpp solo mooy xasida yi ñu koy durus fu ñu toll ni nga xamee ne ñoo ngi koy dundalee guddi gi di tëj rek ci wax ne guddi gii nga xam ne mi ngi koy woo ci dundal ko na leer ne mbooleem li ñuy wut lépp ñun